na problème. mooy dañoo am Serigne Touba mu nekk un leader mondial dégg nga ñu bëgg nag def ko comme picc muy dugal ci kaaf te du ko mës a doon loolu mooy problème bi. comme nag maanaam ñenn jàpp benn wa maa qadarullah xaqa qadrihi mooy joxuñu ko gëdd. waaw kay lu leer naa ñi la. maanaam gis nga mbir mi foofu la nekk. ci côté résistance ci d'abord rek jox ko cëram. yow waxuñ ne nekkal murid nekkal waaye yow jox ko cëram au moins cër bi buñ ko loolu rek doy na cër bi rek doy na pour sauver Sénégal ak Afrique pour wax la yëf yi du ñaari nit la benn jàng la benn jikko la. benn kii la gis nga Tuubaa gi tabaxal bi ñu ko tabaxal xanaa mooy la plus grande forme de révolte au monde. mooy defar dëkk boo xam ne ñi nga xam ne ñoom caay-caay tubaab la ñuy doxal mënuñ ko faa doxal mënuñ faa jàngale ndax làkk yi boo koy dégg di mokkal caay-caay maanaam ñu def ko mu nekk anti modèle taxaw tem dëkk ba rek ci boppam résistance la créé bañ ko créé ak lañ ne lii rek a fi dox lu jóyoo charia du fi dox bañ te loola naxante taxul ñu jot ci ñu xam ni ñii ay bañkat lañ yoo xam ne boo fi bëggee taxawal leneen ñu jaare seen donc déjà existence bi rek en tant que centre de la révolution loolu am na solo surtout sax li mbokki Sénégal mbokki réew mi Serigne Cheikh borom tawfeex leeral moo lëkkaloog borom xam-xam yu mag fas yéene dimbale jaam ñi gindi leen ci lépp luy seeni bëgg-bëgg ma ne képp ku doon jaaxle ci mbiri seet ci jàngaroog ay yëngu-yëngoom dama ne sa jaaxle jeex na tàkk képp ku bëgg lu baax nag mbokk yi bëgg a avancé bëgg loo dugg rek am ca ndam bëgg say mbir yépp di dox di tawféexe déglu ma bu baax ma wax la jëmm ji nga xam ne ku jokkoog moom say aajo faju kooku mbokk yi mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral man ma dippe ko borom jàmm ji ndax ku ma jëflanteel nga am jàmm ma ne mbokk yi fi jamono ji toll nag dafa laaj jàmm di seetlu ci jëmbam ci voyage ak ci liggéeyam seetlu ci buy bëgg a dugg ci ngoro moo xam muy takk soxna wala muy wut borom kër seetlu ci bu dee day lijjanti ay këyit wala mu bëgg a tukki wala ci lépp lu muy dëgmal waaye taseeg seetkat bu ay nag moo jafe moo waral ma yëkkati sama kàddu ne leen Serigne Cheikh borom tawfeex leeral képp ku jëflanteeg moom ci wàllub seet sa xol dana sedd yàlla dogal nag mu am ay secret jaaro yu muy joxe jaaro yoo xam ne ay turu yàlla yu foor lanu ko tëggee te képp ku bëgg sa avancement da nga ca wuti bu dee da nga am ci jaaro yi te yëngu ci njënd ak njaay say client danañ la wër saa su nekk di jaaro yoo xam ne boo ko yoree di sentir yokkute mu lay jubaleeg say client di la jubaleeg am di jàmm yi ngay jëflanteel moom Serigne Cheikh borom tawfeex leeral nag bëgg a xeetali jaam ñi tax mu ne képp ko amee jàngoro rek fexeel nga jokkoo ak man ma faj say aaj moo xam muy ndoxum siti wala kurobët wala tànk yu ruux wala sax nga amee feebaru sëy fexeel ba jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral mu leeral say mbir teg la ci yoon wu leer nañ ma ne képp ku bëgg a jokkoo ak moom jarul déplacé wu fa nga nekk ngay nekk jël sa téléphone nga mën ko woo ci 78 539 84 90 78 539 84 90 wala nga woo ko ci 76 844 43 44 wala ci 76 844 43 44 ma ne mbokk yi xippi leen seeni bët te tàggoo ki nax ki ko mën laa ki koy jéem te ki ne fàng daa nga ne maa ngi nii nëbbatul ay mbiram